Nyankongi khe, nyankongi saga, nena dade, dinyo diwaga, anda kikens, koko idaya, nyankongi fe, faa. Papa mlaje na nyanko, ya ukana kiso nyanko, yogo hamon nyanko, dola jeka mwe nyanko. Papa mlaje na nyanko, ya ukana kiso nyanko, yogo hamon nyanko, dola jeka mwe nyanko. Nyanko, nafale o mingi kondo talk, nyiko magle ike kanto. Nyanko, babu jango, boy rangu sor, nyine na nyita for dog. Nyanko, koko lipa amba like mad, kunele ilami soul. Nyanko, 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 dafale o mato. Salam alaikum. Salam. Ça va ton doukré? Ah, lemu. Thank you. Alhamdulillah. Ana gédé? Ming fa? Ba mi jamm. Dama fi ñewon. Ah. Pour di la kalamiss ak ndaya. Dama bëgg mu bayima tay. Bayima suba. Man ma doon genn ak mom. Légui dama ko dépasser. Damay xol ci xalé yu goor yi am classe di and ak ñom. Ñuma yobbu may réri, ñuma yobbu resto, dima yobbu soirée, dima yobbu sortie. Ndax la ngeen di réer bariwul daal. Jërëjëf. Ndax suñu ko yaama gëna xam la fa am. Mais nekatul man ak ndaya. Dama bëgg rek nga wax ko dama bay. Man suurna ko du man ak mom. Ya rafet luna tanki parce que nit ku doñ nga. Wa nit ku aisé nga, nit ku bëgg jugé niveau. Dans le niveau. Bah, bien, c'est bien, c'est bien. J'apprécie bien. Les gens qui ont une classe pour dans une classe. Ils ont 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 une dama nak mom fi 1 mois bu ngenté wul ma bay aduna de ngenté bu amul wala nu neew xaxar la fi ci kër gédé gi ma bay aduna jërëjëf da nga branché da nga min lay osena ba biñ fi ñëw bëkk di mo ndjay fi lañu fekk jërëjëf da fekk ndo la la bëggon wax ci rek wa sa kilo rafet da nga mom fi lañ ko fekk jërëjëf dama bay dama la mo da del boole lay and nak bo na ba bu dugg benen classe del boole ay pinage yi and waaw bu la bi fi ngi ko téé baaxul. Au moins, nous le sommes. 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 Nous mbir loy liggey nañ ci tarbiyu bu yexé ñewit bu ñewé nga yek bu ñew nga ko yek salam alaykum yalla nako yalla jammal alaykum salam na def ah ngeen def ndayan dafa genn fa genn ndayan innuma fi yow mi yaam fi indi ah bala ma dem ay police ñi dem ci yoon wala muy ñaaw ñi diko ka genn ka wacc damay ñew ci yaba par xam nga man dama la jox cher ba jox nga ma ci parce que di ngeen di traverser yépp daawu ñaba sa dé en traverser xamanté wuñu sax man ma la identifier rek min sa karam ni rek waye lolou bo legui bokku ci cieur ñewal waaw a bokku ci cieur waaw gis nga moma ëmbal dokay nangu ci ni wala ma nang ko ci na wala ma def ci police ni wala ci na yaban mo la ci gëna ah mais félicitations ah lolou day lu jafé la ndax jigen seyna ba dé amul dom lolou yalla da koy def mu duggal ko fo xamné tamit gëremuko waye bëgg ko tamit ay bu amé tamit ñako sékkon ñom mën nañ ñi prendre ses responsabilités ci lool du deug ndayan mo la mel ta té lool war na mëna né parce que li ngeen dugg fi bari na torop bu mën fa du ngeen def dara parce que dama yaakaar na ngeen nek fu di waxtaan
kon yeen ngeena simme ko ba jeuflante yeen ba yegg fofu waaw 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 deg na la duma jeuflante yow dara ndaya na nga ñew bu ñeena ci waxtaan ak mom inshallah bu bañe mom la du mom bu bañe du mom bo mu na mom yow di yag nga ma gis moy dugg wala yago ma gis moy mën nga dugg ci bi te du la jeuflantiko mën na nek pretext nga ndayan tam sax yow dal du sof ndaya sax na la ah doom jam ci respect ba leg lay waxe dama ni ba ngeen di jeuflante ci bir fekkuma fa munuma cede islam dafa ne ñaari nit yuy ndialo xam nga loolu nga bëggon deg ñaari nit yuy ndialo bo bëgge cede lool ki fa mu joge penku ki joge so ke joge gannaar ke joge ba xam nu koy waxate kenn ku ñew ku nekk ñew teewlu fekke ko ba nopi do ko cede ba fa dang koy seen gis ko comme comme ne fekkuma ci ma ngi tok fi gis ngeen duggu munuma ci confirmer bu ndayen waxe ni mom la mom la bu xul du mom ah bu waxul du mom du mom mu mat dara way yoon mi ngi fi dara yoon mom meunul ne yoon mom meunul ne meunul ne de ay tank mom ay rousseau la rek ay tank ay rousseau la rek boko noppul ne meun na ci dug ñax gi lay na rek ngeen jog ñax gi lay na rek ngeen ibbi dumante rek ah yalla lim bind mom bind nako ba noppi rek sañ bu neen na fo dem Nyango ni saga nena dade dinyodi waga ana kikens koko indaya nyango ni fe wa mom la jana nyango yo khana kiso nyango yo go khamon nyango do la ke ka moya mom la jana nyango yo khana kiso nyango yo go khamon nyango do la ke ka moya nyango da falew bi ko ci xale ban torop torop Beaucoup de jeunes victimes de l'exode rural de leurs parents fuient le chômage des villes pour l'avenir en essayant de rejoindre l'Europe. Pour, non, non, pas pour, par pirogue ou bateau. Partir dans ces conditions hasardeuses. Hasardeuse, tu vois, vers un continent qui vit lui-même des difficultés d'emploi n'est pas la meilleure solution. Salam alaykoum. Alaykoum salam. Gor gui siar na la. Baye nga am jam. Togu kay amu fi ma tok. Dama la yitté wu da trop. Siminda boy am amul luma la xot sama keur gi motax ma delisi ding fi muju da mel da no jeuflante ak ay mbir nga duggal carte duggal code dem ba nopi bayila ci bir nga bama ci bir ndayan ak dundu bi ngeen dundu bokutul teet boy yena dama setlu ben mbir beug ngeen tang tanglu ak metti mettilu ak wex wexlu te adna du yag muk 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 ba ngeen tangal café ay doomu adam ak yeen mënu nañ ko wessu sama kër gi nak waxna wax ba dag bay leen fi fréquenté ay wayté ma yuxu duku re repolion man dama japp ni yow amo sens nu ndax ñewon na fi yoon bi passé la castro mais deg na sa waxine duku re da ngay père da ngay tek li ñu wax man ak yow ndax limay wax moma gëna intéressé té li ngay dir dama bañ manam li modul wessu ba ñewon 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 dama amul tare dama amul tare il faut nga am temps ndax yow dafa am luñu wara wax lu bari ñewal yow la deglu waxal pour nga deggu ko bay ci xel bu baaxa baax ndax yaa ngi en danger fu mu nekk ni ta baye woko xel de ñewon na fi sama premier ñew waaw nga wax ma lu la neex ba nopi dakama ma am luma la proposer won bo ba tay tonga dir geno ma ñewantal la yeeram la ta xamni sa bongo bob nga yaakar yaa ngi deg yeeram la bay la ngay doxantu ma lay seen man yow mëno ma recc yaa may deg ma bay lolu yeb xamni digënté julit ak moromam du ñaaw xajusi ñewna nak bayyi sa kër tout tranquille ndayan duma ko romb wax ak mom yaw duma la romb wax ak yaw ndayan nak mo wañiku togn ma gannaaw ne nga ko na bayyi gang bi amul woon yoonu di ñëwaat ci gang ba ñew suñu milieu raxas fa trois col di ñay pablo yaay deg ba nopi sama casque yi may deglo diko guinzé ay sound yo xamantene ni mom moy retro man meloman la ci lolay dundou
sound yi nga xamne mom lay get ndayane jël sama carte mémoire rek limay déglo nako tuy yobu ñukoy wër gi suñu ko yow ndayane kene kañ la joggé ci kër gi ba ñew fofu ndayane bëgn na genn kër gi xawma kañ la fa joggé du ku ré lima lay wax du deñ ndayane mo jël alal bi té moko jël té mokay génné lén nak la la bëgg xamal moy ndayane la bëgg nga woko mu ñew génné sama alal ndax boy yi tamit duñ bayamu sédde dé bala dara xew man may ñew prévenir ba paré luko moy dana am lu dal sen kaw lu len tiss tebeski bi nak du ngeen tebeski bay ko xel am tanda yi ngay wax ne bi yeggul fa da nga wax dang may reglu ndayan mala sun day dukure ñen dugg ci gal gu dul terre am problème bu reuy boy reglel reglalon li pirok boy dem ci gal ñu la gëna wo fop ñu la gëna tang fop ni dugg ci gaagi dem ñu nga tan man dama daan dugg geej nuru lu mat ay 30 km genna lolu sa ta duma noy sa chop sa eh mangi ni kay sa chop rek bop nga nuru wa motax deggo man ni da lan lab ma dugg jeeliko père man ndox jaaxalu boy jeelel ku la neex ni metti wala sa jeelel ku la neex manam bul ma xol sax ci beut eh kay sa beut ya ko mom ngoy xole wa ko jeexna kay taw ndar yow eh kay père gis nga ki il faut nga yar ko boko yarul ñun ñokay yar bande deug dawul bari wax bi nak day bari wax ndax xamala moro muy bari wax dañ ko laal da wara wax pour manam lak gi wañé ko fay xana xam bo juddou ba leg ma do gis bande bi kalamé ben deuluma ben bande bi kalamé parce xamala mo la avertir mais xam même ma ñoo ben réam ñaar bismillah ben bande bi kalamé ci wala ko déggé ñaarël ba bande yo xam du bari té yow ñaar yépp da ko bolé da nga kalamé ba nga wax rek parce que xamala mo tax waaw lu ñaaw xaju fit ay dekkando lañ ta bala ma def leneen lo xamné ay assassin la hein ma tél lañ prévenir xam ndax defal dank rek du ko ré xam nga yow danaka yow da melni yow yaangi wilipande sa bop ni ni tay yego yow mom ndayane limay wax sax bari wul ndayane sam yow ko li nga mi yi nga deminer fele la bëgg nga dem génné ko sama casque bi nga jël dofo dina jappalo xam nga bu baax li nga def demal nga kossel mako ci numu gëna gaay nga ñow nak damay dem awma toga mom la lañ doy deglu mom la lañ ah baax rek mon gis na da sama ligenti yo li ngay wax gis sama xol kax su wog man bi ngay deglu fani fo jëlé fi nga deglu so insi fo jëlé man ciot mo la man lan motax man ay mbari duma jégué ni ma koy gis boy kon féré fi bo fi génné mbari tamit do ko duggal ci mbaxu kenn dañu nek réglé ay problème da nga nan ték nu xtané ko bismillah du reg nay gaaw rek voilà sen agression yok sen bande yi defal du sen sœur ngeen koy def sœuru jamm degluma sama biir wax ngay wax mayma man ngay yuxu rek wog man bi nga yoron non di ci deglu fani wowa wa foko jele taxi bi wowa taxi bi ngay deglu fani hip hop bi ngay deglu fani foko jele la wax sawex xay negal ban couleur la manela noir giri momo fonto xal noir giri xam ko yow bal mun day lutax may tayle man lutax may tayle ma ko mom man ciow boyu boy man wax ma père man wax ju bari da amunul du fi am kon du fi am ma tok ci milier bi sama yon neew ci tolli nday lutax may tayle lan mo tax may tayle man si yow la tere mo won jël ni da ngay dug studio bu dugé studio genn sa album commencé dem ci def ci pouje mi commencé am xaliss lolou lañ programmé ngay jël bo manké finance dama ko wax man jëlono boy waay yow les faire wa waay aajo ko ñu gën da ma ma ñaan ba bu ñé né na yo no boy bi na ma na rap mo ko waaw mu mo diglu li mu jé ka di jéglu wa awé fassé ko gën nga indi ko lo relation la nga indi ka ci fi boy bi jox mo ñaari paraw nga ki door man la tay yego yéne bokk ben meuf da bëgg bayyi yéne ko bayyi wu rek bu fa ñëwé ngeen dakk ko xam nga ne man mënuma amuma sama doole amul may joxé ngeen bëgg ma tayé sen digënté wa légui xam nga ñu def ci ñu gëna gaay na ndaan dugg libéré kool yi mu ñëw man ma sey ko ndax temps amatul ala kool yi ndax dama am ay RV yu ma wara dox li kool yi mo jugé fa dama yo bi nga jugé fofu nga né bo jugé fofu dama jugé fofu waaw ñew gal fi kën fa fa nga téré fa nga téré fa nga jaar lijeentu mako fo téré fo arrivé
ci biga kay ana ko li bëwé ñi ko wone bu wone fu mu wad mo ko taray kër sa mo ko ci taray bu ko sa benen ko fu ban mo ko la wone ñoo wa ci buun buun e fa ci yoo lam sama bo gisoo ci bi mo ko bi han ci bi mo ko bi nga lambe sa pos gisoo ko waaw waaw ba nga legi ana xaal bi ko bi ko jaayé xaal waaw wa kia kande ana naay man li ngi may tont la xam ana xaal bi nga jaayé koli ana mu dama ko wolé sa pos ba nga nek nit yow télé wi séné di la vlo jige séné def ci dur bi mo yo taw bi fo téré ba nga jëw sama nek fo téré fa nga téré sama nek après ana xaal bi am mo xol nga gis ma ko lo bëgg man mako jël may ma touti allo waaw non yeen jaragul ngeen ñew man ngeen patienté touti non non ma touti man mën na ko régler ciojiwul boy wuy ma hé boy bulam bulam ma togn boy taxaw len xarma ay ñew nga boy dañu yaaka ko ma réla amul naxtan père xam na la leso da moral man xalé leso da moral la bëgg ko mo bëgg moy na koli gé deux kol la na koli gé ya ma dégg ma sey quoi do deux yow da nga nek di bari wax li ma jema affronter yow ndaya du do deureu wa dafa ndam mama du le yoro deureum yow ki ma deureum yoro deureum yow bu ru waxe nga jey fit bu ru waxe nga jey fit xam nga ni luñu capable dañuy jam dañuy xëc li lolu yamuñu ci re dañ lay joutal tak sa tank ci kaw xol fu gëna ki guddu japp ko diko tiré xëc ko ba mu masek sa gemi gi ñu saxal lako fa nak mel zaru prise bo roof lolo gëna garaw ci li ñuy def to lolo moy dernière séance limay wax nak xolal bari wul quoi limay wax ben la muy yow yaangi en confirmer yow du kuré manam fi ak 5 jours mayuma la sax ngay taxaw ci buntu kër yi 20h manam amul 20h yow toute la journée et dans la toute la nuit buguma ngay genn na xara dama jënd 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 ndayaan mi buguma sax buntu kër gi tankam de yow doto mo eh ba rek ala yow ousmane ngay joutalo tes tes la mi ngay expliquer luma dugg yama duggal ndayane luma dugg yama duggal duggu de woy ma fi boy manela leg de may 20h may genn lima la wax mo la jentiwul dum xaliss du meuna genn limay wax bo defé confinement total journée bi suma genn sa mul du meuna genn sama xaliss fa dess de buguma wax ne dama bëgg nga ne nout bima deglu may wax yow amo lo wax te jël sa gemmi gis nga yow 3 jours ba 5 jours do genn mayna la nak li ma ñaan suma fi delsi waté sama monine du sax taxawalo nay gaaw ñew ma encaisser dal di jaar ni sey sa reddu keur nak téré nga ma fi ba la passé do ma fi jaarati tay lay muju yalla xamna na mais sama monine duma ci waxat yow mom ibilnal sama buntu euh bu la nexé dé fi ñew ñu waxtaan c'est comme ak yow lolu ndax dama dama la ndax bama ko soxlawé bobu mayomako bama démé ba yitéwotumako nga ma koy doko may ama ko yitéw yow nak mom gennal budé gor nga wala am loy jema yow bo amé loy appliquer kiyo cioji wu ah bax rek ya ya xam la yi bo rek ba daw sama yaram kiyo def mo bu ko bu ko séral daw sama yaram o ci ay ñaan wala fini dañ ma xaftal daw sama yaram xam ma bayu wona ko te sama ya gaayu na moy la la armé nga xol ci yalla asna ngay ngay wo fi ci ngay ngay mu kat seen xol ñum ñop yow mi lay kat su xon yow mi lay kat su xon ñep ñu man ko ñu ñus la ya to ñep be sil deug nga ñi li jënti ay xar di li jënti nu ñu nekk ci jam ngay jël yaq sama der bo la ñak bo la ñanki sa ngor ñep nga jaay ko di fréquenter ay gues man yow lan la lan la ñu xam man sa bu mbiss na la laal ma muntuma lako door amo jom te ñi xam na len bu baax bo yi xam na len dañuy jam te fu baax lañu jam asangaay deguma asangaay woxo asangaay bu mako won yow mi lay ñuus la la wax wala degul ma lay wax ya nekul ci règle yow ya jël duñu far ku nekul ci jël deug ya ma deug waaw wala sama galay way mo mon galaj man mi ma ko def sama bop mo man na sama bop dem bayla keug nga zer mo ba do la deug nga xartal nañ wa re
livre mon casse-casse. Mon arrière-caille, mes jaquettes. Qui ont mes 100 francs de banque. Yeah.